ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu leen nuyu ci nuyoob lislaam boobu di leen siyaara di leen ndokkeel ñëwaat àndaat ak yéen rek ci loo xam ne tàmbali woon nañ ko waxoon ne Seexu Xaafiya diggam ak alquran ñu wax ci lu bari wax ne moom rek dafa mel ne benn banqaas la boo xam ne mi ngi jóge ci garabuk Seexul Xadim wala moom meññatum liggéeyub Seexul Xadim radiyallahu anhu la lu ne ci moom rek sëriñ bi moo ko ci def moo ko jàngal moo ko yar digal ko mu samp daara bi mu sampee daara ji itam wax nañ ci yu am solo ci yoon yam daan yare ak nam daan jàngalee méthode bi nga xam ne daana ko yare tamit bu am solo nga xam ne képp génn ci daara ji da nga mën alxuraanul karim da nga ko xereñe ci man koo mokkal man koo bind waaye itam da nga yóbbuloo jikko ya dana yóbbuloo ay jikko ya alxuraanul karim muy am solo ñu waxoon nag lenn ci ak njabootam ak liggéey bu solo am solo bi ñu defoon ak leen sëñ bi jagleeloon ñuy liggéey ci alxuraanul karim ci di ko bind di ko tasaare moo tax ñoom ci ginnaaw sëñ bi ak bi fi seen wayjur jigee Seexu Xaafiya ay 1930 daanaka ñoom ñëpp rek dew nañoo maase ci jël nag wàll googu muy def ko muy seen dono xam ne daal ak jagle la ci ñoom ñëpp rek dañoo wëlbati ko nekk ay jàngalekat alxuraan nekk ay bindikat alxuraan ñuy liggéeyal alxuraan ñoom ñëpp yor ay daara génne ay mbooloo yu baree bari loolu nag di fésal ak di wane barkeelu liggéeyub Seex Xaafiya radiyallahu anhu wala barkeelu daari Seex Xaafiya ci kaw loolu ñoom yàlla ma yoon leen ak xerañ lool ci bind dañ ko xamee moom fànn la rek goo xam ne mawhiba lay laaj ak may la waaye lu ñuy tàggatu la itam di ko gën a taral waaye yàlla joxoon na leen ci daal ak may ba tax na ñoom manees ne wàllu bind moom ràññi ko woon nañ ci lool ba jëmmi jamono ji manees naa wax ne ab école sax lañu fent benn école ci méthode bindin ndax seen bindin daanaka foo ko xool rek man koo delloo ci ñoom xam ko foo xool rek da nga mën a xam ne lii kat mbindum njabootu ko waa kër Sëriñ Xaafiya Buso la loolu nag ak xerañ lay laaj ak xerañ lay wane ak njàmbaar te loolu wax naa sànq ci maanaam sëñ bi ni mu leen ci poussé woon ak ni mu leen ci ñaaxe woon nam leen daan neexale nam leen daan soññee di leen bind loo ñuy bind di indi muy joxaat ñuy dem ak ñëw ba ni mu fi jógee mais sax bi mu fi jógee boobu fekk na ñu ngi bind kaamil boo xam ne bi sëñ bi wàccee dañ ko yóbbu sax far ci barabam nga xam ne kon loolu liggéey la boo xam ne dëkkutoon ba fi ni sëñ bi jógee moo tax amoon nañ ak xereñ lool ci bind ci kaw loolu xereñ googu ñu amoon ci bind tax na ak neen ci sëñ bi soññee ñu am pasteefu jéem ci liggéeyal nag seen mawhiba boobu ñu am ñu liggéeyal ci sëñ bi ci alxuraanul karim bi nga xam ne moo nekkoon ndoroom li nga xam ne moom wane na ko ne moom mooy daal liñ koy doon bu fekkee am lu ñu doon ci alxuraan la waaye du leneen ñu liggéey ci liggéey bu mag ci jàngale ko ak yar ca waaye ci bind ko ak mbind mu rafet di ko tasaare ngir nit ñi mën ciy jot ci téere yàlla sunu borom bi man di ci jànge ci jamono boo xam ne boobu jumtukaay yi bari wut téere yi ñu mool yombutoon ci mool yi ñu xam ci jamono yi tey mbind loxo rek sëñ daan sukkandiku ci jamono boobu ñoom ci jamono boobu ci lañ liggéey bu am solo waaye yemuñ ci loola ci téere yi sëñ bi ak ay mbindam ay xasidaam rawatina téere yi xam-xam yi ak ci wàll yëpp ak lépp loo xam ne lu laal turaas muridiyya la bàyyiwuñ ci dara lépp lañ jël sotti ko bind ko yaxal ko ci mbind mu wér waaye mbind mu rafet loolu du am solo ndax itam nag jamono boobu ni ma ko waxee du jamono bu yomb boobu jafe-jafe yi bari na dencukaay yi yombut yëf yi mi ngi yàqu ak di réer yenn maxtuutaat yi ndax kenn ku ne xam na ne maxtuutaat yi ak téere yi dafa am aw dencin bu fekkee dañoo bëgg mu yàgg lool
waaye itam jafe-jafe jamono léeg-léeg leen lu ne mën na caa xew, mën naa réer, mën nañ koo àbb, mën naa lakk, mën naa tasaaroo. ci kaw loolu nag la ciy solution di te gën a gaaw rek mooy di ko sotti bu bari. benn téere bu mu mën doon rek nañ fexe ba sotti ko ay yoon mu am ay mbind yu bëree bëri. téere bu mel noonu mën naa bañ a gaaw a raaf waaye bu fekkee benn téere benn loxo rek lañ ci am, benn mbind rek lañ ci am, kenn téye ko bañ koo joxe wala ñu denc boo xam ne baaxut, jamono mën naa ñëw jékki-jékki téere boobu kenn du ko gis ci kenn du ko amati. ci jamono yu mel noonu lañ tolloon te loolu jamono day dox waaye boobu ak léegi bokkut. ñoom nag ci jamono booba mel ni yàlla daf leen a xiirtal ci wàllu boobu, waaye sëñ bi di leen ci liggéeyloo ñu bind lépp daanaka. ñoom liñ bind sax ba tey lépp gisaguñ ko, ñu daan bind rek. dafa mel ni moom dawuñ ci sonn, dawuñ daaj ci benn yoon. dañ daan bind ci waxtu bu mën di doon, guddeeg bëccëg. daanaka dañoo bind ba bind sax moo leen tax a teel a màggat daanaka ak teel a ñaam moo tax loolu di lu am solo. kon mays naa wax ne looloo yoonu murit ci wàllu xam-xam ak li ci aju. xasida sëñ bii tey buñ ko dee jàng ak li ci aju, ñoom liggéey nañ ci liggéey bu mag ban man cee jot tey man koo jëfandikoo, mën a xam lan mooy bëgg-bëggu sëñ bi, lan la bëgg ci ñun, lan la doon jàngale. loolu ñoom liggéey nañ ci liggéey bu rëy bu fekkee jot nañ ci tey, ndax loolu ñu daan def muy liggéeyal sëñ bi ci wàllu mbind mi. moo tax mays naa wax ne bibliothèque yi nga xam ne ñoom bibliothèque yoonu murid daal doo dem ci benn bibliothèque loolu nga fekk fa seen mbind loxo. mays naa ci tudd rek daari kaamil ji seen i mbind moo fa fees dell. te mays naa ci tudd rek lu am solo muy bi nga xamee ne Cheikh Abdoul Ahad génne na maktabaam boobu wala sos na daari kaamil, dafay indi benn matbaa bi sax xëy na moo jiitu tuuti, ñëw na ba noppi daari kaamil ñu doon ko sañ ci ngir ñu ci daan móol li nga xam ne moom la ñu dajale ci mbind sëñ bi. dafa amoon ak xiir ci mbindum waa kër Sëñ Aafe, moo tax mu dénkaani woon ne li ñuy njëkk a móol ci daari kaamil na nekk seenu mbind ñoom, waaye li ñuy njëkk a móol ci móolukaay boobu ci daari kaamil Sëñ xam daal moo waxoon loolu na nekk seenu mbind ñoom. loolu nag ak doyloo lay tekki ak ku safoo ak wane ne ñoom daal la ñu nekkoon loolu cosaan la ci ñoom, te itam ab liggéey la boo xam ne seen wàll la, seen ndono la itam, dañ sellal ko te rafetal ko lool. moo tax boo fa dee nag fekk seen mbind mu bari fa lool, te mooy lañ ci njëkk mool itam noonu la demee. waaye mees naa wax ne jëmmi xasida yi ak jëmmi téere sëñ bi lépp rek ngir wane seen mbind ni mu amee xiima, ñoom dañoo amoon tawfiq yi dajeek mag ña ñu si bari jamono teg ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkkoon a ànd ak sëñ bi, ndax ñooy seen i baay. Sëñ Aafe mooy seen baay, njaboot sëñ Bousso bi gi ak ñu mel ne ñoom ci ñu ànd ak sëñ bi ñu mag ñaam ak ñooñu rek lañ jamonoonteel. kon moo tax ñoom seen i mbind lépp luñ cay doxal seen mbind rek dañ koy jëlee ci masdar bu wér. daanañ jële sax ci mbindi sëñ bi directement, te loolu lu bare bare la loo xam ne maanaam mbind loo xam ne sëñ bi jëm moo ko bind ñu ñëw tuxalee ci mbindum sëñ bi. mën nañ ko wax, mën nañ ko bañ a wax, waaye lu bari ci seen i mbind ci mbindum sëñ bi lañ ko daan tuxale. buñ ko tuxalee ci mbindum sëñ bi ñi ngi ko tuxale ci mbindum magi sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo taxawoon ak moom jaxasoo ak moom. loolu nag li muy tekk mooy kon ñoom seen mbind mees naa jàpp dinaal masdar la, muy source bu wér bu jege itam boo xam ne day wane ne lii waxi sëñ bi la, waaye ci nam ko waxe woon ci anam gi nga xam ne moo gën a jege daal, moo gën a cosaane. loolu lépp nag seen tawfiix la, muy ndono doo xam ne daal kon ñoom ba tey bàyyiwaat nañ ko ci jëmmal daari sëriñ bi ak jëmmal bëgg-bëggu sëriñ bi ci alquranul karim, ci liggéeyal alquran, ci jàngale ko ak tasaare ko ak bind ko. te loolu rek ci la seen njaboot wëyaat ñu xam lañ ci jàng alquran, ci jàngale ko, ñu xam lañ ci jàng xam-xam ak jàngale xam-xam ak tasaare ko, waaye ñu xam lañ ci jàkka yi ak ci ak mbaax. kon tamit loolu rek moo liñ bëggoon a indiwaat tey, te lépp di dellu rek ci meññatum ak barkeb daara ju mag jooju nga xam ne Cheikh Aafiya bu sa taxawaloon na ko, tam soqi ko ba tey ci daara ju mag jooju nga xam ne mooy daara yi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaa. te lépp rek taxaw ci jàngaleek dundal xam-xam ak yarub lislaam. kon mbokk yi loolu daal lañ ne woon nañ ko indi ngir nafarante ko ak yéen ci fan yu màgg yi
di ñaan yàlla taas ñu ci barkeb jëm ju tedd ji di Seex Afiya Buso nangul ko ak liggéeyam te yokk ko leer waaye ñu itam yàlla xiital ñu wëy ci yoon woowu yi nga xam ne mooy yoon rek mooy wenn yoon wu jub te mooy yoonu alquran yoonu lislaam ak yoonu liggéeyal Seexul Xadim radiyallahu anhu kon ñu ngi leen di tàggu fii den wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu